yeneen ñaani sëriñ bi yoo xam ne mu ngi ko jëmee rek ci dëkk bi directement mooy fiñ toll noonu mu ne ko sama dëkk bi defal ma ko dëkk bu barkeel nu yonent yàlla Ibrahima ñaane woon ca dëkkam ba Màkka alayhi salaam nanga ma def nag may ku soobu tey jaamu yàlla kon ñaar yooyu nag talaasum lañu am dëkk bi moom kër boo bëggee mu barkeel danga fay jaamu yàlla soobu ca yoonu njub ab dëkk itam noonu kon mbir yi daa taqaloo waaw barke bi moom jaamu yàlla ko fi saxal kon muy njaboot muy taalibe ku nekk Tuuba ku ne ni may faral di wax rek Tuuba ku fa ñëw ku ne danga dabe si waaye sañcoo ko sëriñ bi kese ko sañc dañ ko fa fekk te buñ ko fa fekkutoon mën na faa nekk ba ñuy laxas dënd bi jeexoon na dàkk ci boromam ba giseetut leneen waaw kon dañ ko wër ba fekk ko fa kon Tuuba moom dañuy wax sax ne yenn saa yi di mën ngaa sant nangam am ci àq wala déet waaye Tuuba moom ñëpp dañ fa dabe ji sëriñ bi dañ fa dabi xanaa gën a jege nag gën a yey waaye ñëpp dañ fa dabi sëriñ bi waaw moo tax amut kenn ku fa am sañ-sañu bu yàq déedéet waaw amut ku fa am sañ-sañu bu yàq amut waaw sëriñ bi xëy na bu ko kenn doon am moo koy am te moom du yàq kat waaw loolu nag waxin la mu ne addu'uka maa ngi ñaan yow sama borom an taj'alahu nga def Tuuba daara tuqaa kërug ragal yàlla wala ilmi daara kërug xam-xam wa diini kërug diine wa daara lirtiqaa kërug yëkkateku jëm ci yow suñu borom ay waay fii ana fu ci fo nekk ana fu ci caaxaan nekk ana fu ci ngumbaay ak maanaam coow ak xeet yooyu ana fu mu ci nekk wa jannatan def ko muy àjjana yow sama borom li saalikin ñeel aji soobu muridi di murid waaw képp ku soobu daal di murid mel ni ma bëgg nga mel ni xoqal bu ka matlabu shifa yi melukaan yu rafet yooyu nga mel ko na doon sa àjjana waaye wa junnatan na doon pakk waaw na doon pakku murid an xeetikin walif aji xotti wormaay dëkk bi wormaay sëriñ bi maridi ku fetterlu xanaa lii ñi fetterlu ñu ne force ñu def lu leen neex ci dëkk bi waroon nañ ko dégg Tuuba sëriñ bi da ko sanc ngir murid yi man fa làqoo waaye marid yi man ko sori murid bu fa dugg mën a mucc ci marid ak aji xotti worma ji waaw nga xam ne bakk la dox diggante murid yi bëgg a dund sëñ bi mu dox seen diggante moom Tuuba ak ñi ko bëgg te dund xanaa leer na wa man faan mu nekk njëriñ li kulli haadin ñeel képp ku aji gindeku muslimi di jullit wa madfaan muy fegukaay wala wa midfaan muy fegukaay an kulli aadin ñeel walif képp koo xam ne aji jalgati la mujrimi di aji tooñ mujrimi di tooñkat xanaa loolu tamit leer na de jullit bu gindeku daal Tuuba sa kër la waaye sa bakk la tamit bakkub sëriñ bi walif képp koo xam ne ni aji dëgër bopp la jalgati def lu ko neex mujrimi di ab kàccor boo xam ne ni day tooñ day tooñ lislaam di tooñ yàlla di tooñ sëriñ bi di tooñ nit ñu baax ña ca Tuuba wa xajjatan yàlla na nekk ak aj ko ziyaare li man ñeel ka nga xam ne bidon fin irtada maanaam lamba yoona ak néew doole képp koo xam ne ni néew na doole amut alal li dem Màkka yow suñu borom bu ñëwee Tuuba yàlla na doon ak ajam foofu nag li ma taleeral tey ji rek maa ngi dégg kenn ci mbokk yu xër yi ñoo ñuy woote ay yàlla muy wax ni sëriñ bi ne nañu aj ci man waxu ko fenn loolu de sëñ bi wax ko sëñ bi daal lii laa gis mu wax te lii moom kenn mënu cee tuumaal sëriñ bi kum neex nga ñaan ko
neex nga ne yow yàlla ku dugg sama kër gi yàlla na am yoolu bu aj loolu ku ci mën dara yàlla ku ma ziyaare yàlla na am yoolu bu aj ku nekk sañ ngaa ñaan di waaw wax dëgg fa yàlla nit ñi dañoo doy waar sëriñ ba nee na wax xajjatan tuuba yàlla na doon ak aj liman bi dox fi nirtada ñeel képp koo xam ne nii néew na doole kon ku néewut doole man nga def aji sharia ji dem Makka waaw te ñaan yàlla nangul la tamit lii sëriñ bi ñaan ni wax xajjatan tuuba yàlla na nekk awlay ala muxaalifin ci kaw aji wuuteeg sharia aji wuuteeg digle lislaam aji wuuteeg tere lislaam gada ëllëg képp koo xam ne ni jaamutu yàlla ba sawara yeey ko ëllëg ca naree dem ñu woo ko ne ko waa yow xanaa nekk woon Sénégal maa ngi woon Sénégal kay xanaa déggoon Tuuba déggoon naa ko kay lu teewoon nga dem fa ak njub la woon de waaw wala koo xam ne day def tere yi ñu ne ko yow xanaa nekkoon Afrique maa ngi woon Afrique kay déggoon Tuuba déggoon naa ko kay moo na foofa de moom ku fa maanaam tere woon nañ tere yi yëpp de xanaa yow sax xanaa dëkkoo fa woon sax de fa laa dëkkoon kay bu boobaa nag mu gën a doonu laaj ci sa kaw dëkk Tuuba ba nepp di defi tere dañ koy tere foofa mu gën a doon nag aw laaj ci sa kaw waaw yal na doon suñu àjjana yal na doon suñu aj te bañ a doon suñu awlaaj suñu kaw wa talaban Tuuba yal na nekk ab sàkkuwaay li taati rahim ñeel jaamu yàlla ñeel topp yàlla muy borom yërmande ëllëg yawmal xiyaam ku ko topp ku ko gëm mahraban yal na nekk ab dawukaay min taati rajimi ci topp seytaane Tuuba ku fa dugg rek yal na seytaane génn ci yow yal na bu topp seytaane am ci yow wàll léegi nag ana ku bëgg a nekk Tuuba ba noppi bëgg faa topp seytaane waaw maanaam doy na war daal ons la kan na doon ab soobukaay di subulu tibaayi ñeel yooni topp yàlla ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam omatara kan na doon ab bàyyiwukaay ab wàccukaay li subulu ibtidaayi ñeel ay yooni def bidaa wa maskanan yàlla na nekk kër yàlla na nekk dëkkuwaay li jal bi kulli xayri ñeel ñoddi wépp yiw wa maskanan yàlla na nekk ab dëkkuwaay li dafe kulli dayri ñeel feg bépp lor wa sababan yàlla na nekk aw yoon li fatxi xayril xay bi ñeel ubbi gën gi kumpa wa sababan yàlla na nekk aw yoon li dafe dayril ay bi ñeel feg lori ayib wa ardahu suufam sa nag ijaal def ko arda rizqin muy suufu wërsëg gu amaan ak kóolute ku fa nekk yàlla na nga am sécurité yàlla sëriñ bee ko ñaanal ak wërsëg wa rahmatin di suufus yërmande wa saatin ak yaatu kulla awaan bépp jamono am nañ ko suñ borom defal loolu lépp kon foofu daa mel ni mat naa taxawe assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu